Cheikh Mouhamadul Bachir ak njabootu Serigne Touba gépp. Monsieur le président de la République jërëjëf lii rek doy na ñun taalibey Serigne Touba lañu moom la ñu doon moom la ñu bëgg a doon ci la ñuy dund ci la ñuy yar ci la ñuy dee. Sëriñ bi wolof dafa ni ku saf la la saf nga saf ko ku saf la la saf nga saf ko ñun Sëriñ Tuuba rek la ñu saf liggéeyal Sëriñ Tuuba rek la ñu saf te yow Sëriñ Tuuba saf na la kon di nga ñu saf ñun amuñu lu dul sëriñ bi bëgguñu lu dul sëriñ bi xamuñu lu dul sëriñ bi barke Sëriñ Tuuba sëriñ bi nag ca moom laa jógee léegi mu ni ma naa la sant naa la gërëm bi nga xam ne léegi dina la ko confirmé bu ñu fi nekkoon di lim ci Ngoraté li nga def bari na ci yoon bi naka la ñun yoon bi rek la ñu am ku jàpp sëriñ bi ñu jàpp la jàppale la ku maale sëriñ bi ñu xal la baale la ñun Sëriñ Tuuba rek la ñu moom rek la ñuy noyyee te yow sëriñ bi day sa sëriñ day sa baay ba pare nga rek nga ko nee na lu mu la sant nga yàggal ko jëm waaye ñun ñu yaakaar Sëriñ Tuuba comme ni ñuy def sëriñ Abdoulaye ne kat Sëriñ Tuuba ko ko lebal taalibe yi ay fay lu tax ñu fay dañ lay fay ndax ñu soxor ñu gi ñaan ñu ko ku soxor mu gi ñaan ñu ko ko gërëm taalibe Sëriñ Tuuba yi ñu soxor ñu gi ñaan ñu lii nga def jógee ko yaa ak sa coono ñu les xaw nga xew ci réew mi ñu la koy nasamu di la ko jaal muy naqaru Sénégal yëpp waaye dogalu yàlla yi kenn du sa coono yàlla ko dogal waaye yow sa jàpp wàcce na ndax léegi nga dugg ci jumaa ji nga wër la ko sa dalal te ci fi ne nga ni ma bii nañ ko définitivement jagleel jumaa ji dinaa fi indi appareil di jëkkoo dinaa fi affecté personnel ñu nekk fi di defar nga ni ma ndax am na mordu man ndax amaguñ mordu benn nga dinaa fi def mordu waaye lii ku la ko defal doo ko gërëm doo ko sax ku la defal lii doo ko jàppale waaye ñun dégluwuñu kenn Sëriñ Tuuba rek la ñu déglu Tuuba booy mel une heure de temps nga egg dëkk bépp toj ko di ko defar te ñun bi ñuy dox yàgg nañ ci réew mi yàlla ñu jëlee ci milieu politique indi ñu ci sëriñ bi waaye xam nañu bi réew mi doxee guddi ba cëg timis takkusaan nga jël sa bopp di defaral réew mi te ñu defe ne amee yoon dugg amee yoon dafa neex neexul dafa metti wala ko nit a xam ne dugg wàcce fii dugg wàccaat nga dëkk ci ngir réew Sëriñ Tuuba nag ñun moom la ñu am dama ne bu tegee sa tànk ci sëriñ bi bu gestu mukk bu déglu kenn xoolal sëriñ bi rek déglu ko dafa ne woon du la ñaanal da lay bàyyee Sëriñ Tuuba ñu nit duñ la ñaanal duñu dogu ki mën a ñaan mën na xëcc wala noonu ci moom nga jëm léegi ko demee wax ko ni nga bëgg rek bu ko waxee lépp maase ñu takk ko teg ko ci sa loxo moom rek la ñu am ñun xamuñu kenn Sëriñ Tuuba rek la ñu am comme sama mbokk taalibe yi maa ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm it sa ministre de l'Intérieur ñëw na waaye ñëw na ànd ak yow waaye ñëw na te moom dañu ni doole jël ndox boo mënul dara amul dara xamul dara yow yaa man yow la réew mi wóolu teg la fi yàlla teg la fi yaa koy jox ay directives yaay clé de voûte de toutes les institutions yaay définir la politique de l'État dans sa globalité yow yaa yor le budget di ko distribuer kon lu ci waaye def yow la kon bu defee dara yow la moo ñu defal tànk bi yàlla loo ko 30 millions yónni fi xaalis say xarit yoo xam ne bëgg loola neex ñëw fi ay Omar Sow ñëpp ku ci nekk dina fi dara te yow rek a tax loolu duñ ko wax
yàlla la yàlla fay yaa ngi dem nag ci sëriñ bi ko defee wax li nga bëgg rek moo ko yor ndax kat moom lu mu ñu wax ñu def ko keneen koo dégg muy wax leneen it dafa gëmul Sëriñ Touba ndax ñun Sëriñ Touba la ñu gëm te liñ ko soxlaatu fii koo ci ni taxawal ci xal bu ciy teg tànkam di ko tekki te Sëriñ Touba doon suñu digganteeg safara kon kooku lu mu ñu wax ñu def ko bu ñu doxañee ñu ànd ak yow bu ñu ñu jàppale la ñu jàppale la da nga xam ni ànd nañu la te dinañ la jàppale dëgg la wala du dëgg jërëjëf Sëriñ Touba sëriñ bi maa ngi daal rek sama kàddu fi Mbàkke te Cheikh Mouhamed Bachir kat lu toog may wax sëriñ bi nen ndax ñëmewu ma ko ndax kii rek la sëriñ bi wax mooy kàddoo mooy ndijoor te li dem ci jumaa ji mu jaar ci loxoom mii moom umb ko ndax moom lañ doon liggéey ba ma topp ci ginnaaw tali yi ñu fi def rek ëpp na 4 milliards 500 millions defaral ñu assainissement ba ndox du fi taa te fii géej la woon bi ma koy assainir di dindi ndox mi ak Cheikh Mouhamed Lamine Bara ñetti tuyau la ñu def yëpp nekk immergé nekk ci suuf ñu koy mën pendant une semaine Modou Mbaye Samb bi sapeur boobu jëlee woon ma bàyyi may fekk ñu tabax fi jumaa ji ma wax la ko lu bokk ci suñu programme boo ko defee woon dañ koy financé taalibe yi nga ne loolu sasoon naa ko 4 milliards 500 millions assainir ñu pare ci loolu matériel bu dugg ci jumaa ji da nga dinañ ko exonéré bu ñu fay TVA bu ñu fay douane wala loolu duñ ko wax duñ la gërëm. jërëjëf ko bëgg a wax ci barab bi ñoo ngi lay sant di la gërëm. taalibe yi jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Cheikh Mamadou Mountakha. waaye jërëjëf Macky Sall. wax leen loolu ma dégg ko. jërë ngeen jëf.